fan yee gis naa benn vidéo bu ñu tasaareel benn waaye bu ñu tuddee borom xam-xam ñu ko jox unwaan yu rëy comme unwaan yu rëy yi ñuy jox nit ñi cheikh fulaan wala docteur fulaan muy wax ci jàngal néew alquran wala sax nit ku am soxla mu ne da ngay gis ku ñëw ne suma doom dafay dem Amérique dafay dem ci backway bi ndax mën nañ koo jàngal alquran mu ne ñuy dajale jàng alquran ne malaaka mi daf koy mbugal fu mu teg loolu loo xam ne yow booy wax ñi tuddee la borom xam-xam booy wax na ngaa war a wax ci làmmiñu xam-xam ndax ñoo ñëpp di weddi salafi yi seen sëriñ ibnu taymiya la imaam ahmad te imaam ahmad ci boppam wax na ne alquran buñ ko jàngalee néew jox ko yool bi Shaafi wax na ko dana ko jëriñ te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut fenn ne loolu du ko jëriñ tudduñ ko mu wér fenn ne yonent bi wax na ne jàngal leen nit alquran amma kuy tukki nit ñi dajale jàngal ko alquran xanaa ñaan la ñaanal jullit bu nekk dagan na ci jullit boo xam ne ni nekkul ci xaali jaamu yàlla sax rawatina jullit boo xam ne dafa toog ci xaal bi gën ci ay xaalam mooy toog jàng alquran toroxlul yàlla ñaanal mbokkam yàlla mën na koo jëriñ ngir loolu ndax du'aul muslimi li axihi an zahril ghaybi mustajabun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ñaanal jullit mbokkam ci fàddoom yàlla daf koy nangu waaye mu ne sax moom waa ji muy wax ne bu fekkee dañoo jàngal nit ki alquran mu dee ñu jàngal ko alquran malaaka mi def naan xudu faxullu summa jahima sallu dégg nga yow dañuy jël ay aaya yoo xam ne ci xéebéer yi la wàcc di ko moomale xawaasul muslimin yi loolu réer la ndax aaya jooju rek moo wàcc alquran ba mu ne aaya jooju bu ñu jàngee alquran moom la waaji moom alquran yërmaane la wan nazilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin ci buntu boobu yërmaane googu ak kuy jàng alquran yaa ngi jege yàlla kuy jege yàlla boo ñaanee yàlla nangul la buntu boobu mën nga cee wax bu fekkoon ne lam ñi xam-xam lay waxee daf naan lii borom xam-xam yi bañ nañ ko wala sunna bañ na ko waaye benn waaye rek bu toog ñu jox la benn onwaan yoo xam ne ñu ci bëri bu ñu leen koy jox dañ leen a xool ba gis ne buñ demee ci seen réew yi mën nañoo bokk ci ñiy weddi sëriñ si loolu rek moo tax ñu jox leen ko waaye seen mustawa njàng sax moo àggul foofu waaw waaye naan dajee di jàng alquran sama doom dafa tukki nañ ko dajee jàng alquran dégg nga loolu du ko jëriñ dara loolu jullit du ko wax ñaan du jëriñ jullit dara loolu kan moo koy wax ñaan kay dina jëriñ te bu fekkee ne waxi borom xam-xam yi la ñoom ibnul qayyim ñu def seen sëriñ ibnu taymiya ibnul qayyim boo demee ci kitaabu ruux lam fa saxal mooy ne na nga xamee ne mën nañoo oral nit mën a ajal nit buñ jàngee alquran jox ko nit ki yool bitim dana ci àgg bu fekkee masala xilaafi booy waxal ne yow masala bi yow yaa ngi ànd ak groupe bi nga xam ne dañ koo bañ waaye mel ni yow yaa moom islam bi yow yaay taxaw daal yow loo daganal moo dagan loo aaye loolu mooy li xaram li bàyyi di wax ne yenn ñoo xam ne nii dem nañ ci charte bi jàng fa 2 at 3 at ñëw di oote suur ci loo xam ne nii joxuñ leen ko te mooy ñooñu waaye buntab or jox ko keneen xadis ji wéral na ko ndax lu war la wala coobare la wala ci koor goo xam ne koor ak nisër la wala koor ak farata la yooyu yëpp am na uute yooyu taxu ñoo jóg الله قل وزر الوجود وما حوى إن كنت مرتادا بلوغ كمالي xam nga yàlla dafa wax ci alquran qul illah summa zarhum fi xawdihim yal'abun gaa ñi lii mu ne waxal yàlla rek bàyyi leen ñoom ñuy caaxaan yàlla mooy dëgg allah te moo nag am na ci nit ñu jàng di woote l'islam ñoo xam ne dañ ne allah adikru bi lafzil mufrad daganut te moom yàlla ne na qulillah xam nga lii da ngay dem ba jaaxle yàlla ne qul am ñu ne mel ni dañ ne laa taqul kooku jarul xuloo bàyyi leen nag ki wax qul rek c'est ça mi ngi mel ni ki ñuy wax ci rajo ñëpp di ko dégg ci télévision ci Kaolack ci Dakar ne ku jàng alxuraan di ko may nit di defoo dara ndax xanaa bala ngaa may dara am ca yoon ndax loolu bi daal amul yoon ba sone ko jotuma ko ma yóbbante ko ne ko yónnante ne ku jàng alxuraan falahu bi kulli harfin hasanatun ma nag bu yónnante ne falahu yow nga ne lay salahu du ma wax ak yow ndax sa affaire la yaag moom falahu saxal la lay salahu dàq la
ki saxal mooy yonent yàlla Muhammad mi yàlla ne ko ma yantiqu anil hawa yow mi wax yaay kan bu fekkee sa bopp ngay nax bi lay jaru ko su fekkee ne kenn la joxoon dara loo kontaanee ci foofa ma xam wallaay na nga xam ne jaru ko ndax wërsëg fa nga jot ci yonent yàlla Muhammad nee na inna ruuxa alqudsi nafada fi ruuxi annahu lan tamuuta nafsun illa ida stakmalat risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab ñu bëri fàttali ko nee na ruuxul qudsi dafa ñëw indi wax yu ne ma mooy Jibril ne ma yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexut ci kaw suuf kon nag neen nit ñi nañu ragal yàlla te ut bu rafet rek ut bu ñaaw du taxam pourtant yooyu dafay am na xadis yu mel noonu am na benn bés nee na ruuxul qudsi ñëwante de nee na yaa Muhammad ahbib man chita fa innaka mufariquhu wa amal ma chita fa innaka majziyun bi Muhammad nga xam ne kon waxuma keneen soppal ku la neex waaye na la wër ne bés di ngeen tàggoo dafa lu la neex mais dañ la koy fay de man commencé gu ma ba léegi aay biñ ma sant damay lii mooy nuyoo rek kon nag maanaam xéewal daw jëm ci yàlla bu fekkee ne bunt yu bari la bii bu wóor la moom jullit nga yaa ngi ci jamaa sunniya nga bëgg a yokk ñëw jël wirdo xam nga jaayante la boo xam ne dara gën a koo sérieux te nag dafa yomb gi moo tax ñu xam ne ñëpp ci war a ne waaw te xam nga lu ñëpp war a nekk dafa war a yomb du tariqa élite cheikh a ko daan bañ dafa bëgg nee na nekk rek baaban li najaati buntu boo xam ne daal ku dem bañ ubbilee boo duggee rek defaru nga ba faw waaw léegi nag kon ñu seet ne kon ba àddina commencé jaxasoo ci la nit ñi sàkki pexe parce que feebar bu amagut kenn du utal garab bu ñëpp meloon ni Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ak Omar ak ashratul mubashara bil janna ak ña ca topp ahlu badri nag bayatu ridwaan ak ñooñu ni kon kay dañuy toog nañ meloon rek waaye ñi bëgg a nekk ci biir mbooloo mi naan leen wirdo jaru ko kurus jaru ko xam nga seen affaire leerut parce que man bii gi rek déjà suma kurus dama ko fàtte fi ñu yendoo bi may wirdo yu yomb mais bi ma eggee ci lim moo war a def junne damaa jël suma téléphone ak suma lunette ak suma kii teg yu ba muy fukki objet su ma amee téeméer yëkkati benn teg fële kooku boo amoon kurus moo gën a yomb moo indi tarixa yi maanaam ba épidémie ba signalé ca lañ ko faj benn yoon ba léegi ku ca jàpp ba léegi ku ca jàpp raw na ma dégg jàngale yoo xam ne dañ ko tënk dafa baax nit ki gannaaw bu mu nekkee jullit ba ànd ak jullit ñi di ut yàlla am na ko amu ko yëg na ko yóbbu ko